suñu rakk suñu xarit suñu mbokk di Sadio Mané yal na yàlla saafaral, yal na yàlla def ba li ñépp di ragal bu mu am, ndax Sadio Mané suñu rakk la di sama xaritu benn bakkan. ñu am relation boo xam ne relation affective la, xaw ma nu ma koy waxee ci wolof. du lu may politiquer nag, ndax kenn mësuma gis sax ma wax lu jëm ci moom. daanaka ñu bari néew nañu sax ñu xam ni xamante naa ak moom. moo tax su may wax damay wax diggante nit ak nit d'abord, ndax lu mel ni bu amee compétition bu toll nii joueur bu ci waroon mën a dem rek te demu ci moom moo ci njëkk a ñàkk. parce que compétition la boo xam ne kuy football rek ñaan nga yàlla football ko te di ko préparer ay ati at jeu qualificatif ak ni mu méttee ba yàlla yóbbu la foofu buñ ñëwoon waroo ci dem yow yaay njëkk am njàqare. kon ñu ngi koy ñaanal la ca nit ñi di ragal bu mu am ba fii ak ay fan yu gàtt mu mën a dellu ci ay yitteem mën a dem ci jongante ga. waaye gannaaw moom ci boppam xam nañ ni askanu Sénégal yépp nag am na yaakaar ci moom ba nit ñi jàpp nañ ni bu ko yàlla dogaloon mënul teew ci mbër ma day mel dina am lu bari lu wàññeeku ci équipe bu Sénégal. donte nag football sport mbirum benn nit moom dong boo ko jëloon dugal ko ci terrain it defe naa balaa match bi di jeex 1-0 dina am. kon dafa am ñu mu bokkal équipe bi te kenn ku ne am solo ci li ñuy liggéey, waaye moom da cee am cër goo xam ne ñépp xam nañ ko. kon ñu ngi koy ñaanal ci intérêt boppam, waaye ñu ngi koy ñaanal ci intérêt Sénégal yépp. yal na yàlla def ni li tubaab naan plus de peur que de mal, mooy yàlla liñ ciy ragal bañ a am ci mbir mi. ñaareelu poñ bi nga xam ne bëgg